أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaaro di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Aïchata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tasubbu al amwaat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu rawahu al Buxaari sayyidatuna Aysa yàlla na yàlla dolli ko ngërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tasubbu bu leen ŋàññi al amwaata way faatu ya fa innahum naka ñoom qad afdaw ila ma qaddamu àgg nañ jëm ci la nga xam ne jiital nañu ko bokki xaddis bi dafay xaraamal ŋàññi ñi faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu leen ŋàññi ñoom ñi faatu ndax kat àgg nañ fa yàlla jëm ci la nga xam ne ñoom jiital nañu ko kon ŋàññi warul lu dul ci koo xam ne gis nañ ci yoon ne doon na def lu ñu war a wax ni ki daan na jëf-jëf yoo xam ne amaana bàyyi na ay nit ñu war ko caa mën a topp di ko ci roy te fekk loolee du luñ ko war a roye waa lu ñuy wax la ngir kenn bañ ko caa roy lu dul loolu daal ñu bàyyee xel ne kon ñi faatu ñu leen bàyyi borom bi subhaanahu wa taala ci lañ doon jëf bu boobaa ay yellul nit faatu ngay wax ci moom loo xam ne lu ñaaw la wax ci moom loo xam ne itam jaaduwul lu dul noonu ñu ko waxe loo xam ne daal yoon maye nañu wax ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh